asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal comme ni ma koy defee saa su nekk rek noonu laa ko defee ñëw fii ci Médina seet si le jeune promoteur muy Baba Diaw mi nga xamante ne su ma juumul def na 3 journées ci làmb bii mooy 3e journée mu ñëw indi soq gàmmu gi la njëkk a indi su ma juumul mu indiwaat Pape Ndoye Jackson 3e bi nag mu ñëw battre record bi mooy Bour Sine ak ki nga xamante ne mooy général bu Malika ñu ah waaw bii mooy 4e journée waaw mu indi Bour Sine général bu Malika indi Laurent Ndiago ak Alias Balde indi Fourier bu Grand Yoff laay léeg la ak Boyzi maanaam bu ngeen bëggee dégg dëgg le 25 incha allah làmb dinañ ko màndi ndax dafa boole xale yi am jom xale yi am mbooloo nee naa leen nag lu jot yomb Pël man sama micro bi awma ci xaaj ak seen ñëpp laaj ñaan yàlla toog ak ñoom waxtaan ak ñoom chacun à son temps xëy na tey la yàlla dogal ma toog ak moom it wax dëgg neex yàlla muy nekk nit koo xam ne nit ku baax la nit ku am respect ci nit ñi wax dëgg neex yàlla mu ñëw ci làmb ji wàññiwul dafa yokk ndax yokk weesuwul nga am sa xaalis waroon am feneen foo ko dem def nga ñëw ne damaa ñëw pour jàppale jeunesse bi damaa ñëw pour jàppale xale yi ñu lay kontaane di la ñaanal jàmm di la ñaanal nga dem ba bokk ci promoteurs yi mag a mag yi bay tëgg yi nga xamante ne mooy mbëri mag a mag yi VIP yi ñuy wax ñi ngay tëgg ay mbër lañ licence la ñor kon mbëri mais dañ lay ñaanal nga bokk ci journée yi mag a mag yi yàlla mun na ko yàlla def dama lay bàyyi nga nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV ñu waxtaan ci làmb ji waxtaan ci carrière bi nga xamante ne ci làmb ji la bokk nga ci ak fii ñu la fekk place bi ñu la fekk après làmb fi ngay nekk di defar ay fauteuil di defar ay lal macha allah nekk si sa liggéey maa ngi lay nuyu di la ziar. Pël maa lay fay di nuyu Médina bu ma dëkk Fass Colobane xam nga Fann xam nga di nuyu sumay mbokk bu baax xam nga di nuyu sumay copain di nuyu suma càmp som yëpp maa ngi nuyu ñëpp daal xam nga di nuyu àdduna daal. ayca jërëjëf di nuyu àdduna yéen a ko dégg Baba Diaw ngay liggéey li nga xamante ne mooy ay fauteuil lal macha allah loxo bi set ci loolu ma lay ñaanal yàlla na yàlla wéral loxo yi ndax bu ay cër wéree loo bëgg rek di nga ko def tey liggéey bi naka nga koy joobee balaa ñuy dugg ci làmb ji ñëpp ne Baba li muy def dafa rafet liggéeyam dafa set amul tirise ba tax tey boo defaree ba bàyyi dañuy foog ne importé la te fii nga koy defaree fii biir Sénégal lan la liggéey bi loo jàng la loo dondu la liggéey bi don la lan la. waaw donc Pël man métier bi moom laa mës a xama bu may booy ba léegi métier bi laa jàng xama moom laa mës a xam daal xama waaw nga nekk ci waaw nekk si xama du góorgóorlu ba yàlla suturaal ma xama macha allah kon tey looy wax ak lu làmb li ngay liggéey ginnaaw bu làmb tamit weesoo am nga beneen métier tey lan nga leen di wax ndax lii yu baax yi ngay defar wax dëgg neex yàlla képp ku bëgg lu baax soxla nga ko te loxoy kajoor day weesaloo jàppal ma jàpp la lan ngay wax képp ki nga xamante ne rek mu ngi ci làmb ngay def ci làmb bu ñu bëggee ñu ñëw fii muy lal muy lépp. waaw damay lancer appel rek ñoom tey ku si bëgg lal xam nga Samba Coussé salon table mancé xam nga lu si waaye bëgg su ñëwee incha allah ma defal ko si xéwal donc am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñëw nañ fi jënd ay bagages xam nga waaw bu baax ku mel ni Dieye seen wallahi xam nga lu ma ko jaay Samba Coussé donc ëpp na ay 7 Samba Coussé Abdoulaye tamit même chose dama koy jaay ay Samba Coussé xam nga Lamine li TV tamit jaay naa ko xam nga jaay naa ñu bëri daal te incha allah xam nga man daal maa ngi fi daal pour làmb xam nga képp ku nekk si làmb soññee dinaa la jàppale bu baax a baax xam nga ndax donc ñun ñëpp ñoo faax. xam nga tax ma lay jàllale lii da ngaa baax moo tax ma la koy jàllale mais konoon damay ñëw rek dugg ci làmb ji directement tey nag dañuy ñëw ci làmb ji nga xëy dugg ci wàllum promoteur bi conseil la wala yow yaa toog ba xam ne war ngaa jàppale xale yi nga ñëw di investir ci làmb wala dañ la ci dugal lan moo la booleeg làmb. non làmb Pël sooy xool mooy sama sport man wallahi man ay football ni sax du ma ko seetaan ko wax na man làmb laa xam depuis may nekk booy xam nga dëkkoon Médina
xam nga après jóge fi dem parcelle xam nga brise bi gën dugg ma fa tamit comment bu ma ñëwaatee fii xam nga affaire bi gën ma dugg mais donc suñu papa Boy Kaïré di tax ñu gën a bëgg làmb ak suñu papa Ngagne Diagne ñoom si leen bokk quoi waaw. léegi bi nga demee ba war a bokk ci làmb ji war a doon promoteur da nga am ñoo oo waxtaan ak ñoom ne leen dama bëgg a doon promoteur wala sa xelu bopp nga demee ñoom ñu fekk si la si. waaw ndax sooy xool jeune amateur lañ bokkoon quoi comment na ñoomoon suñu benn copain Idaali ñoo wax waxu làmb ñu àndoon xam nga du si liggéey mais bu ma demee xam toujours day am ay détails yu sew wax yu sew nangam xam nga man baa ma jël suma waaw baa ma jël suma yoonu bopp waaw ndax souvent bëgg ma woon sax man di génn man wax dëgg yàlla xam nga ay fës nii sax man sawal ma si mais am na suma ay copains yoo xam ni ku mel ni Pa Aada moom ma gënoon sonal ne ma xam nga nit sa àll la yaa koy gérer sa bopp xam nga waaw loolu golo ca leex. waaw loolu tax ma génn xam nga jël sama yoonu bopp quoi. macha allah bi nga ñëwee ci làmb sa premier journée mu tombé corona bi ngay soog a door ñu àjji affaire yi nga ñëwaat premier journée bi noo ko dundee neexoon na neexul amoon nga courage continuer ginnaaw bi nga weesoo premier journée. waaw xam nga àdduna moom pël lépp jàngat la et puis tamit sa suñu borom moo lay teg natt boo xam ni xool ndax am na gëm-gëm wala amoo gëm-gëm bi bu corona bi ñëwee xam nga dañ si ànd ak ngëm yàlla bu wéex xam nga suñu borom ni ñu la ko bëggee woon xam nga mooy bu mu jàll tamit kon nañ tamit suñu làmb. d'accord nga ñëw première journée jàll deuxième journée nga ñëwaat mais gars yi dañuy gis ne des fois da ngay gis ko dugg première journée ne doxut ni mu war a neexee neexew ko wala tane na yow bi nga ci duggee laa première journée bi neexoon na ci. non wallahi mooy loolu quoi wallahi amaguñu si xam nga waaw non wallahi dama ne maam neex na tey tëgg làmb xam nga nit yi wuy si la xam nga connaissance bi commencé ibbeeku xam nga ku la gis doon encouragé affi day na mais si wàllu xaalis wallahi amaguñ si lenn luñ si jot xam nga mais c'est man ma am ngëm-ngëm boo xam ne tey adduna lépp lay dugg du yomb mënoo dugg tey am tey mënu nekk mais looy gën a maam di dem suñu boom mën na la suturaal ay nit di la jàppale waa fi dawee noonu man dikk man ngëm-ngëm boobu laa am comme voilà. d'accord léegi amateur nga woon ba tey sax amateur nga xam làmb tey bu fekkee da ngay taxawal ay combat yaay toog xalaat ne war naa mën a taxawal mbër bi ak mbër bi wala dafa am ñoo xamante ne ñoo lay taxawal ay combat spécial. waaw non Abdoulaye mooy taxaw combat yi mais donc damay woow ni ma gis naa benn combat diw ak diw su ma neexee wala su ma intéressé ma ne ko baax na doxal saa moo am ma gis naa diw ak diw ma ne ko non boobu wax dëgg yàlla neexuma quoi mu bàyyi mu sedd waaw wax dëgg yàlla xam nga musu xëcceeg man si leen su ma waxee su ma neexuma mu bàyyi waaw su ma neex na mu taxawal saa ma ne ko non non le prix bi wàññeeku tudd waa fi day noonu wallahi maanaam da lay proposé mu neex la nga validé bu fekkee sentiroo ko moom it du la topp ci dara. du ma topp ci dara mais mun naa ko seedal ba sama premier combat am na mbër boo xam ne moom moo ko engagé woon mais jour boobu tout mu joxewaat licence bi. lan moo tax. ndax nijaay booy bi dana ko kase bi dafa ndaw mun na ko du ma àndal nit du ko dugal si pax loolu mun naa ko seedal wala jour boobu tout mu joxewaat licence bi te jour boobu la ñuy soog a miinante waaw. boobu bëggu laa fa xastal. wallahi bëgguma fa xastal ma wax dëgg yàlla xam nga souvent sax damay bëgg a defee ne combat yi ndeysaan moom moo may téye quoi wax dëgg yàlla xam nga moo dama koy sant bu baax xam nga du ko gërëm tey kalaaf mu dugg nii su nekkoon man seul la dina métti waaw. kalaaf moom neex na dinañ ci waxtaan léegi dinaa nga duggee ci làmb yàgg na yàggut mus nga see jànkonteel ay jafe-jafe comme règlement yi nga xamante ne moom lañ teg nii mus nga ci am lu la métti wala dundagoo ci benn jafe. non saa day am ay règlement yoo xam ne man xam nga si wàllu CNG du ma sa ànd xam nga comme yan. du ma sa ànd pour man xam nga ndaw su ñëwee si bërëb yaa ma jël alalam def ko si yow kilifa bi yaa ko war encouragé xam nga may ko fit bu du tax sa ëllëgee mu sawal na ñëw comme tey xam nga souvent comme ay 5 heures 4 heures et demi bi ñuy wax loolu tey xam nga mën na yàq làmb comme wax na ndax ñun tey suñu xel du dal ak bëri na
fan pël am na loo xam ne bëgg na daal loo xam ne man wax dëgg yàlla xaw na ma metti et puis si yenn ménagères yi tamit souvent ñoom ñooy jaxase promoteurs yi xam nga. ménagère ñooy jaxase promoteur. ok loo leen di jaxase yéen seen jaxase suñu biir am loo xam ne dal na ma suma kalaaf bii mais du ma si kii quoi comment mais loolu ménagères yi la moo tax man damay. maanaam mun nga bañ a tudd tur mais da nga am mbër boo bëggoon a tëgg ñu jël ko ci yow wala da nga bëggoon a tëgg mbër daam ko bëggoon tëgg mbër te xamoo ko nga jël ko tëgg ko ay wax juddu ci wala. non maa bëggoon dëgg ban finance ban nangam yaa may dégg ñu ubbatiwaat am kuñ ko jox xam nga ñoom waaw ñoom souvent ñoom lay jaxasee promoteur yi man wallahi promoteur yëpp laa yéen a jàmm koo xam ne man damay dox si combat soo ko fekkee nekk si combat bi wallahi soo ma woowee ma bàyyi combat boobu wallahi ndax lu may faral di wax seen asamaan jaww buuroon de billaahi jaww ko kon xam nga làmb war nañ ko gën a organiser xam ne tey nit dina am fit di jël alalam dugg si dugal waaw jàppalante te yàlla tax xam nga mais gan sa ganale du métier mais yow soo ko bëggee def seen métier bopp mooy tax saa ngay fëgg du dóor si ko va la mais làmb du métier passion la nit bëgg ko nii rek xam nga waaw mais wërsëg du moromu jàmbaar nee naa la géej gi lu mu yaatu yaatu booy fay mënoo fay fépp tuuti ngay fay génn keneen fay génn kon tey yéen promoteurs yi kon war ngeen war a xam ne yéen a fi nekk yéenay bailleurs yi yéenay génne seen xaalis di joxe ménagères yi da ngeen di waxtaan ak ñoom ba juboo wax ak seen i mbër du dëgg kon tey lépp war na mun a rafet diggante promoteur diggante ménager lépp war na mun a rafet xëccoo bi amul sens. non amul sens wallaahi dégg lu mu la man su ma xamee exemple day waxaat la ko baasa man fa naa si wallaahi ndax comme ni ma la wax ñu ñëpp benn lan dañu war a yéenante jàmm yaa ma dégg wala doon mbooloo yaa ma dégg maam ñu song daan ko comment loolu day baax xam mais di ñaanal daal promoteur yëpp jàmm ku ci organiser journée yàlla suñu boom suturaal nga gis sa bopp bu baax. léegi ñu ñëw ci règlement yi li la ci métti rek mooy heure bi ñuy siffler mooy 16h30 moo la ci déranger quoi mais amoo beneen problème comme tey face to face wala signature amoo ci benn jafe-jafe am. non non waaw loolu moom loolu métti na ma si quoi mais beneen bi mooy xam nga wax dëgg yàlla dama bëgg ñuy jàppale promoteur yu ndaw yi. si naka. si naka mooy dooleel leen tey pël ay xool xale bu ndaw jël wecc itam dugal ko si kooku ko war doolal man foofu loolu rek xam nga tey nit mënu matal lépp suñu boom saa xam nga mais yow tey si nit ñëwee am fa am su tolloo yow muy kilifa bi gëngee ko tey mën naa wax exemple comme kaddu Modou Baye Fall xam nga mais da nga woon jàppale mu def foofu signature bi ndax am na promoteur bi ko fa def. dañoo bañ mu def fa signature. waaw ndax maa ngi seetlu benn kii am ministre bi quoi ne gars yi dañ bañ quoi souvent day dem si kii si nangoo kee bañ xam nga te ndaw la xalal la dañ ko jàppale. yooyu daal moo la ci dérange. waaw loolu moom si dérange mais à part ça moom wax dëgg yàlla aw ma leen lu ma dérange ndax man du ma faral sax di jëfandikoo ak ñoom lu si ëpp Abdoulaye moo koy gérer nicement quoi. léegi loolu noo ko jàngatee en tant que promoteur. waaw man daal lu ma ko jàngatee mooy nañ jàppale ndaw yi waaw loolu dong la quoi surtout ma jeunes yi waaw nañ jàppale quoi. léegi ñu ñëw ci sa journée le 25 incha allah kalaaf bi nga jël mbër yi mun nañ ne mbër yi saf xorom yëpp nga boole ay combat jànk yoo xam ne tey moom la amateur yi di xaar ñu la ciy ñaanal nag réussite totale initiative bi fan la jóge ci yow la jógee wala ci Abdoulaye Ndiaye la jógee ci kan la initiative bi jóge. waaw si man la ndax jour lu ma toog ma laat comme damay ñëwaat bëgg naa def tamit lu may ñëpp di bàyyi xel tamit quoi waaw. comment ni ma si mën na nekk am na sax yenn combat yu ñu bëggoon ba saa ñoom am nañ combat quoi am na yenn combat yu ñu bëggoon xam nga mais mu yu sotti quoi seen jël nag ñoom Jackson ñàkk jëriñu général bu suñ xam nga xeet boobu waaw boole ñëpp xam nga journée bi lan lañ ci mën a xaar ak comme ni nga nee nga da nga bëgg a ñëwaat te xam nañ ne ñëwaat nga egsi moo des pour ci stade bi le 25 ñëwaat moom def nga ko mais le 25 ci biir stade bi nan nga fay egsee yan facette yu bees lan ngay indi lu bees lan lañ mën a xaar ci journée boobu te góolu ndaw de.
yàlla na cat bi. allahumma amin waaw journée bi incha allah ku fa ñëw pël soxol dina sedd ndax donc doom Baba Ngom moo koy animé momo xam nga moo koy animé ak soxna si xam nga donc am na cosaan xam nga am na sécurité bu mat sëkk nag mat sëkk mat sëkk dinaa jël sécurité bu mat sëkk ko baana te pël man suma laam kenn du ko yàq waaw maam lu mu jëlal nit a jëlal ne ma duubul lu fi indi loolu lu xew. ah daa am loo dégg. déedéet wallaahi non non maam kenn du ko yàq quoi yàq kenn du la yàqal. kenn du ma yàqal maam day fekk nga bëgg a seetaan si jàmm dina ñëw seetaan si jàmm soo bëggee leneen xool di yow fekk est-ce que waaw ndax day nit ku dagg béyam ñëw bëgg naa mu seetaan si jàmm ñibbi si jàmm foofu laay waxee quoi. voilà non violence daal. ah non violence jàmm nga woote yow. jàmm ak ambiance. ambiance comment la te incha allah dina am surprise yoo xam ne foofu incha allah bëgg naa ko fa def quoi. ay surprise. waaw c'est ça. c'est ça bi. yow le 25 naroo jàmm de. ah non moom la ñuy jéem ak xam nga dama mos a toog benn kilifa bu baax ni ma soo duggee si mbir fexeel fu ñu tuddee diw tudd la fa mais soo duggee si mbir fexeel su dee diw moo wàññi yow fexe moytu loolu. is dégg nga moom. yow déggal ba du naan day dëggal. ba yow mii rek la woo de tey nag ñu ñëw ci mbiru làmb mun nañ ne làmb xaw na changé ci changé bi mooy ci communication bi ndax damay faral di wax naan aar na amul solo te lépp ci ay nital lay mujj mais gis nañ ne combat Boy Niang Balla Gaye coow li dafa bëri bëree na nag ci ñaari camp yi tey boo déggee ñuy waxante ay kàddu yoo xamante ne tey nit yi duñ ko rafetlu yow en tant que promoteur en tant que amateur nooy dundee loolu diggante Xaadim diggante Liiru Jaan xam nga neexal bi dem na ba mujjee ëpp. non day yàq lamb day yàq lamb et puis tamit xam nga sa personnalité sax personnalité bi lamb woon am dëgg-dëgg du ko am ñoo xam ne tey suñ ko seetaanee mun leen leen jéppi jaw ko nit ki mën na neexal def lépp mais xam nga daa am fu mu yem ay viw jàmm woon nangam doomu aadama woo fa dugg xam nga nit woo fa dugg comment la mais nit ki mën na neexal jaay sa combat xam nga mais pas ngay dugg si viw jàmm ba nit ki du ko ay femem du ko seetaan di meex loolu day yàq làmb xam nga war nañ ko gën mën na defaraat bu baax a baax xam nga macha allah mun nañ xaar Baba Diaw génn Dakar dem ci région yi dëgg ay làmb mun nañ la xaar ci loolu. waaw tey souvent xam nga bëgg naa ko mais tey soo amee koo xam ne nekk na foofu woon nangam ku la jàppale si dama mel noonu souvent dañ koy def. pourquoi pas nga dem Kaolack. pourtant sama papa foofu la jóge mais mosuma fa dem. wallaahi. mais da ngaa war a dem. waaw incha allah bëgg naa fa dem quoi pas ay côté Ndofane bi la jóge mais xam nga même mosuma fa dem quoi. waaw maa lay dalal de boo ñëwee. kon jeex na. waaw kon jeex na. wala nga dem Mbour. Mbour pourtant am naa ay copains yi nekk foofu sax souvent loolu la may wax mais man moom su ma amee lépp ba mu leex incha allah dama koy def waaw. des fois nga laal Fatick. Fatick. si yoonu Kaolack bi laa nekk de man ba tey. ah. waaw Mbour Fatick Kaolack. waaw am naa sama benn copain du ñaa xam nga mais côté kii bi la dëkkee quoi. des fois nga laal Thiès dëkku Modou Anta. waaw dinaa dañ ñaan yàlla xamal wallahi fépp fu mun tëgg ak ñëw tëgg fa waaw loolu la ñu ñaan yàlla quoi bëgg nañ tey xam nga comme ni ma ko waxee sànq ak bokk si promoteur bi mag a mag yi te am nañ ngëm-ngëm boobu xam nga waaw du ñaan yàlla loolu waxin la rek façon de parler la ay promoteurs yu mag ak yu ndaw fii ku jël sa xaalis di ko def ci dara rek bokk nga ci langue yi licence yi lépp ñëpp ndooyam c'est que loolu façon de parler la yéen ñëpp benn ngeen du dëgg xëy na dafa am ñu jiitu rek foofu rek loolu rek moo tax ñuy rafetal di ko waxee noonu quoi comprendre. mais lépp benn la mais jaam day nangu ndogal ñu ay promoteur leen dëgg la mais am ñoo xam non su nekkoon ñoom ñun tey du nekk si fii xam nga pël mu ngi mel ni comme ñun rek. pël ñun ñii suñu xeet bi defuñu fi lenn bàcc sëxën duwaa non pël gisa bëri problème. ba xam nga chaque site bu nekk doo sa làmmiñ du wax nangam xam nga la pël wallahi laa la giñal su ma jàppoon naa benn bis yaa may dégg sama combat daf naan sama ay copain ñoo foondoo ñoo foondoo quoi est-ce que combat la pël tey wallahi laa la giñal am na sama combat bi mu ko tëgg sama papa Gaston soxla bis boobu dama ko jox wala dama ma ko non jox ko jaw explication ndax tey ñoom suñu ay kilifa lañ tey suñu bëggee làmb ñoom ñoo tax
ba si Assane Ndiaye moomu sax tey am na loo xam ne tey yàgg nañu tëgg ay journée ñu dem di seetaan di si am mbégte kon wallahi su ma woon bis mu soxla ko ma jox ko ba si Fallou Ndiaye woon nangam ndax tey ñoom jiit si métier bi kon dañ leen war a jox ci respecté leen man wallahi du ma diyante ñoom màgg mu xalaatuma ko mais gisa doomu aadama day nangu ndogal mooy tey ñoom suñu ay kilifa leen si làmb ak Serigne Touba. non man damaa doy waar damay fekk dul wax ma wax loola kii du wax. billahi fan kii ñu na pël wallahi man du ma wax mais tey loo ma wax loolu nii sax xam nga yàlla baax na daal wallahi man ay wax. loolu yàlla moo ko dogal kenn mënu ci dara. ñu fekk ku dul wax ma wax loola. wax naa ama waaw ba ma waaye sax ne kii mais wallahi mais noonu la tamit xam nga saa foogay jéem du wax xam nga mais ni mel ni yow xam nga day baax na ku du wax a fexe ba mu wax loolu tamit baax na quoi. man damay wax loo muuma de. non xam naa loolu. lan ba tey dañuy ñëw tëj nag nee naa la lu duuf ci nag bi xajut ci cin bi te lu neex du doy waaye dañ koy dog ba beneen yoon te boo amee conseil booy jox li nga xamante ne mooy jeunesse bi lan nga leen di wax ndax la plupart dañuy jox violence bi làmb te violence fépp la am tey boo amee loo leen di gën a ñaax muy supporteru mbër yi xam nga lan nga leen di wax tamit. waaw moom laa la waaw peut-être dañu yeb làmb mais football fii moo gën a doy waaw comment la tey làmb mosoo dégg ne diw dee na si xam nga si ay xeex xam nga benn heure moo si amoon kon donc mbër yëpp nañ gën di waxtaan seen ay supporters mais pël dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw si làmb te bokkuñu làmb xam nga loolu tamit ñi gàmmu ak ñi raas bi waaw kon waaw bokkuñu kon nañ si bàyyi xel tamit xam nga mais di neex mbër rek nañ di gën di waxtaan seen supporters yi xam nga ñu moytu ay violence ay coow xam nga mais tamit am na mbër ni muy waxee gars yi tamit si rythme boobu la ñuy topp quoi ok xam nga maanaam ñu gën a defaraat wax ji daal kàllaama nit ki mën na jaay sa combat xam nga tey wax bu ñaaw di si juddu xam nga maa la mën maa la doole woon nangam si bis boobu xam nga su boobaa doom daal mais nit ki am na nooy waxee xam nga maa la gën a bandi si kàllaama bandi fi demee noonu comment ndax bandi dëgg sax du wax comment la non du wax wallahi et puis boomu fit dëgg sax du wax comme fit dëgg wallahi doo wax jëf si mooy ëpp wax ji comment la kon waaw ñaan yàlla daal jàmm daal jéen ñu ñëw si jéen lu muy xaar waaw souvent xam nga wallahi damay bëgg ay combat wu jéen pour monter ko mais ñenn ñi maam image bi may xoole woon nangam xam nga pour man du foofu jën xam nga peut-être kii maintenant la dëkk. ragal féete day xañe wërsëg yëngaloo. waaw non mais wallahi du foofu tey jën su liggéey day yóbbu kër papam man su ma liggéey dama yóbbu suma kër xam nga mais pël loolu na dàq mu dem sa àll ba dàq mu dem sa biir kër moom moo la gën a. waa léegi nga baal ma ne ragal féete day xañe wërsëg sa kër kenn fayalu la ko kenn joxel la dépense tu es libre fais ce que tu veux yaa moom sa bopp moom sa xaalis tey àdduna yëpp xam nañ la ak jéen képp koy tëgg ak jéen xam nañ ne ak jéen yéen a bokk seen Médina comprendre nga kon boo ko tëggee ak nit ku ci wax it xëj na da ngaa bëgg ay wax wala nga bëgg ay détails am nga droit tëgg ko boo amee possibilité tëgg ko nga tëgg ko loolooy wax ji. wallahi am na ñuñ contacté nii suñ bëggoon wallahi 25 décembre ñëw signé foofu mais bañ wala ci kase la wala yéen a jubóo. mais mooy loolu quoi xam nga man comment du ma bëgg ay détails yu sew quoi xam nga ndax dama xam sama bopp mais wallahi am na ñoo xam ne nii suñ bëggoon suñ dégg woon laat 25 décembre dañuy ñëw signé lamb ji sax mën naa fa bañ a ñëw non exemple quoi tey xam nga fan man ma bëgg maintenant lamb yëkkati ko fii xam nga booy tamit bëgg lamb xam nga mais su ma nee tëgg tamit yenn mbër yi nekk fële bàyyi sama secteur loolu demul quoi. man damay ñëw tëgg làmb te damay tëgg samay doom te nëbbu ma ko làqu ma ko lan la. non loolu mooy yoon. waaw mooy yoon mais xam nga. làmb nag ko fi nekk doo daw ci de da ngay samp jaaga comme ñoom. waaye kon pël yoo xamoo ma. làmb ku fi ne da ngay samp jaaga comme ñoom. pël. wax ji jeex pël yoo kon yoo xamoo ma. ragal yëpp yàlla la. non si man ngëm-ngëm la am ragal yëpp yàlla la mais xam nga fu may waxee mooy
maanaam ñu baax di xalaatee foofu quoi te xam ne yow da ngay liggéey jéen day liggéey ñoom ñi ñuy contacter dañuy liggéey. si bu jeexee jeex na. foofu laay wax ak yow nag. joxoo jéen gàllaaj joxoo ko bouteille. wallaahi aw ma jot boobu. noonu la demee. comment la mais day. xam boobu ñun dañ koy am. mais du yoon. du yoon c'est pas normal. du yoon te exemple du ma la nëbba ah xam nga Baye Fall bi Siteu non ngëm-ngëm bu mu am parcelle tëgal ko nangam mais dama si am mbégte xam nga da ngay xool xam Baye Fall la tey Baye Fall lu ñu woote gëm na ko tey su ko gëm woon day ragal. waaw mais nit da ngay gëm sa bopp xam ne man liy daan kii du Baba Diaw du Pël man la. day bu mu ñëwee bu ko leeroon ne Papa Sow mi ak ñii ñoo bokk dëkk dara du ko dindi. day dee doo avance. waaw xam tey moo daan loolu la. yàlla fi nekk. xam bu lépp weesoo yàlla nga fi nekk xam nga nuyu sama copain bi moom laa tuddee kii. waaw. maa ngi lay jox si benn kàddu moom laa tuddee dafa leer ak kii fu mu woote si. mu ñëw wax. wala ma may ko. may ma lool ak yow bis boobu ñaanal ma yàlla lu ma nam mu sotti. ay biram gisit kaay. bàkki yolande bi. inshallah doomu ndeyu ki nga xamante ne mooy Baba Diaw mu ngi nii. kii pël mi wala nañ ko defal loo xam ne stade bi day kontaan waaw. maa gaaw a jooy nag de. maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar bu baax Pël ça va. yaa ngi biram sant bu baax kay. sa doomu ndey xewle. duppeewaat la li nga xamante ne mooy drapeau. dëgg c'est la la première fois. c'est la première fois. mais nuyool ba pare. waaw ginnaaw yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yorante bi di sant suñu ñaari waajur. waaw vraiment di rafetlu drapeau bi quoi franchement Baba Diaw dafa nekk nit koo xam ne moom mënutuma wax si moom dara quoi. waaw franchement ji na ma loo xam ni te du drapeau bi quoi loolu dafa yàgg depuis mu nekk xale ba léegi respect bi ma jox. cër bi ma jox vraiment ma xam ni moo na ko si bañ a fekk quoi Baba Diaw lu muy def dina ñëw laaj ma sama xalaat te li ma ko wax ne ko defal loolu lay def xam nga loolu moo am solo si koo xam ne da nga ko jox cëru confiance que cëru conseiller maanaam lu muy def dina ñëw tàggu ma ne ko defal lii bul def lii te li ma ko tere da koy bàyyi li ma ko ne defal da koy def voilà vraiment mu nekk ànd bu rafet sama diggante mu nekk rakk bu baax waaw ànd bi daal man franchement damay ñaan yàlla rek yàlla jàppale ñun ñëpp quoi voilà di siyaaraale jabaram soxna Awa mu nekk jigéen ju baax jigéen ju ko jàppale jigéen boo xam ne vraiment pusoom la yor daal su baaba meree sax ñëw di xët-xët sax mu ne ko dalal defal ndànk waaw defal nii jigéen ju baax barke Sëñ Tuubaa mais mooy loolu daal waaw di wàcc sama drapeau bi nag dafa leer Talla Gaindé mais drapeau bi problème dafa si am ndax ñaari mbër yi ko war a bëre maa leen dàq bëre maa leen dàq xeex li may wax nag xëy na ku jaar écurie booy Soumbédioune wala nga jaar Mbappadu Boy Kéré di nga xam li may wax waaw maintenant moom xam nañ li may wax ndax ñaari mbër yi drapeau bi su méttiwulee non sama drapeau dama koy yóbbaale waat non damay indi waat sama drapeau sama kër ñu def bu ne cuur. non bu métti xaat xeex loolu laa ciy xaar quoi vraiment bu fekkee demeewul noonu non franchement drapeau yi dama koy dugalaat sama oto indi yóbbu ko sama kër. ñu dem ardo ñëwaat naaj naan. na métti même bu amulee ardo sax xam nga combat mën na bañ a dem ardo mais mën na métti li amateur yi di xaar ndax voilà nga xam ne dañuy bëree ba dugg boîte vocale Talla Gaindé fi muy jógee dafa sori Thiès dafa leer dafa tina koy indi ikiri Bawol muy seen mbokk yi yéen voilà sa mbokk yi waaw moo tax combat bi bu méttiwulee daal bugguma man daal boole nga ma ci Bawol Bawol. waaw si nga bokk bu si génne sa bopp waaw vraiment di ñaan yàlla daal làmb ji le 25 décembre ñu ñaan yàlla suturaal ñu quoi. dégg naa 3 pièces ngay laal de. waaw ndax yére yi dafa bari franchement pour wax la dëgg. bu fa indi valise nag yow defal benn sañse rek. non ndax man. non foog nga def affaire mu civilisé na civilisé. waaw mën naa def 2 pièces xam nga ça dépend si temps bi rek. waaw ça dépend si temps bi rek non yàlla nañu yàlla jàppale daal ñaan 25 décembre. waaw dama lay wax bul indi valise. na civilisé rek defal sa benn. non mën naa indi valise. xam nga man drapeau bi dama si am problème parce que bi ma affiché woo ci internet beeg ci làmb ji ñu affiché ñu sama copain yi nekk à l'étranger ku ne damay woo ñi naan ñaat laay dugal ñi naan looy so waa xew bi neex na sama jigéen ñi tamit di suñu ginnaaw ku nekk yaa ngi préparé di gërëm sama benn ndijaay bu ñu naan Ousmane Paye di gërëm jabaram Marème xam nga ñoom it ñu ngi xaray seen bopp pour bis bi ñoom ñoo war a togg yi xam nga mu nekk affaire boo xam daal man vraiment dafa ma ëpp loxo sax waaw dafa ma dépassé mais bon lépp rek ki ma ko tuddee moo ko waral xam nga nit moom sa nawle nga fekk ko si biir ay nitam nga seppi ko jox ko trophée dans un premier temps affaire bi du woon drapeau trophée la woon
trophée boo xam dama waroon xam nga si staff bi laa bokk dama waroon ñëw ba bàyyi Tapha Leer di bëre ak Talla Gaindé ma ñëw indi trophée bi coupe jox leen mais après trophée lañ déclaré de mais après appel yi waaw gars yi na dañ ko soppi def ko drapeau vraiment ma koy rafetlu bu baax quoi mu nekk booy bu baax war a dëgg yàlla booy bu cool sama rakk la daal sama rakk la. maanaam nit ki jëfeewul ni mu mel ni mu jëfee noonu la. voilà moom xolam moo ko tooñ xol bi moo rëy ba bëggul ko am problème ba bëggul ko sonn bu la fekkee si xat-xat sax da koy yenu moom yow maanaam da lay libéré maanaam bu la fekkoon si benn problème voilà bu la fekkoon si benn problème léegi moom da lay écarté jël affaire bi teg ko ci loosam moom bëgg a dox ak moom xam nga xol bi moo yaatu daal. rendez-vous ku mu nekkal da ngay am. rendez-vous le 25 décembre. naa sol 3 pièces. naa sol demi saison. non naa def lu ma neex. jàllale sa dinga koy. ba pare ma lancé défi parrain yi samay nawle lañ bugguma leen noyé avertissement laa leen jox man dama naqare bokkal bis. nañ ko waajal waaw baaba da leen tuddee ma ku nekk na góorgóorlu dama leen di ñaax rek ñoom seen côté ñoom. dama leen di ñaax nañu góorgóorlu ndax vraiment nga bokk say bis nga bokk say nawle bis ba pare ñëw noyé yu métti yooyu vraiment souhaité wu ma ko bëgg naa daal ñu xaw man maay raw mais bëgg naa daal ñu xaw ma jege tuuti waaw nañ góorgóorlu Paul ñu ngi lay ziar baax waaye yow moom vraiment borom baax nga ñu ngi rafetlu sa liggéey vraiment kër mbër boo dem jàpp na ne yow yaay xaritam promoteur itam koo dem dafa jàpp ne yow moom nga gën a bëgg vraiment liggéey bi ngay liggéey nii yàlla na si yàlla may lu kawe sa njort waaw yàlla nañ la sédd fu kawe ci barki alxuraan karim nit ku baax nga wax dëgg yàlla voilà ak sa caméraman bu waaw xam nga mayo lu mu sol moom ron na sol may équipe nationale mais mu sol may ay Bayern mais nag yàlla nañu yàlla defal sutura rek bala 25 yàlla defal ñu lu kawe suñu njort incha allahu rabbi jërëjëf kontaan jërëjëf Aïcha Ba ma bàyyi la nga tàggatoo suñu mbokk internet yi à travers Baol TV ki nga sa xarit bi li mu wax nee na maanaam nitam nga rakkam nga xaritam nga jëfewoo ni nga mel ni nga jëfee noonu nga mel maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo suñu mbokk yi ak nga joxe rendez-vous le 25 incha allah fee ci arène nationale. waaw Pël xam nga dama lay gërëm ndax day wax dëgg yàlla am naa mbégte quoi waaw am naa mbégte bu baax xam nga di gërëm maintenant bu ma dëkk Fass Colobane Fann xam nga di nuyu sama ay mbokk bu baax a baax sama mbokk nekk bitim réew kaaw ba xam nga maa ngi nuyu bu baax xam nga di nuyu sama staff bu baax a baax xam nga waaw di nuyu suñu président Dieye Sène xam nga ñu ñëpp daal ñu tamit sud bi bu baax xam nga waaw di leen ñaanal yàlla dem ba doon ay télé quoi incha allah jaay Paul rendez-vous le 25 incha allah ku fa ñëw soxal dina sedd non lépp lay def Paul so suñu bopp Aïcha mbokk yi jërë ngeen jëf maa ngi leen di jaajëfal di leen kontaane di leen wax ne ko saa su ne nii laa koy defee nee naa leen lu jot rek dafay yomb Baba Diaw tey maanaam mun nañ ne ci làmb lañ xamante maanaam dañoo bokk li nga xamante ne loolu la ñuy def bokk li ñuy def fuñ daje man ak Fatma Dia dañ koo sonal yàlla xam na loolu du ma géwélu kenn du ma ne kenn yàlla nuyu na la te gisuma ko man sama bopp laa gëm mais olof Njaay nee na ku gërëmul nit doo gërëm yàlla fuñ dajee day jël xaalis jox ko Fatma Dia ne ko yaag pël xam nga loolu rek mbégte la même bu dee fukki dërëm la loolu dañ ko ciy sant di ko gërëm ndax nit kenn du ko xeebal li nga xamante ne mooy ñàkkam te bu ko neexoon loolu mun na ko cee bañ a fekk du benn yoon du ñaari yoon xam nga kon nit ku baax la jàpp na ne ñii ay jigéen lañ te dañoo sonn ci làmb kon tey su ma leen jàppalee war na maa ngi lay sant ci loolu di la féliciter di la wax ne la jërëjëf di la ñaanal réussite totale ci journée bi le 25 ba nga dëg ma laat yeneen journée di ñaanal promoteur yëpp jàmm ndax lu dul jàmm ko gën yàlla na jàmm yàgg di jaajëfal diaspora bi di bëggee Badou sama caméraman waaye day defi formation Badou dinaa la namm merci beaucoup